ثم تزوج ابنة الصديق وعمرها 6 على التحقيق بالبلد الحرام قبل الهجرة ب2 عند أهل الخبرة، ثم بنى بها بعيد ما ارتحل لطيبة وعمرها 9 وصل، ومات عنها وهي بنت حي صلى عليه رب كل شيء، ولم يكن تزوج المختار بكرا سواها فلها الفخار، وكم حوت في مدة يسيرة من العلوم الجمة الغزيرة، وبالبقيع دفنت في حني ليلا وسودة سمت في السن، فوهبت ليلتها لها لكي تحشر في أزواجه بنت لؤي. بokna ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy ki ci gën a siiw sax sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha moo ci gën a siiw te am na ay jagle yum am yoo xam ne keneen amu ko ci mboolem soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi danañ ci dikk insha allah. moom mi ngi gën a jamono atum mi ngi gën a jamono ci ñetteelu at mi wala kii mi ngi gën a jamono ci ñeenteelu at mi sax laa bëgg a wax, waaw, wala ci juróomeelu at mi sax, ci ñeenteelu at mi wala juróomeelu at mi ci yónni yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw nga xam ne bi ñu yónnee yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ba ca juróomeelu at ma sax, waaw, jàpp juróom-benneel ba nga xam ne boobu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi am ñeent fukki at ak juróom jàpp ñeent fukki at ak juróom-benn ci la Aïchatu radiyallahu anha juddu. moom mi ngi génn àddina ci atum juróom fukk ak juróom-ñett ci gàddaayu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. xam nga ne loolu boo ko boolee kon day wane ne dund na juróom benn fukki at ak juróom benn, day wane ne dund na juróom benn fukki at ak juróom benn, lim dund lépp boo ko boolee juróom benn fukki at ak juróom benn ci lay toll. moom nag ñi ngi ko jox yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci atum fukk ak benn ci yonante gi, mooy bi ñu yónnee yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu am fukki at ak benn, fekk booba yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi am juróom fukki at ak benn jàpp juróom fukki at ak ñaar. ci boobu lañ ko jox yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ci lañ ko fasal daal. waaye nag biñ ko koy jébbal, xam nga ne loolu fekk na yonante bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayagut, biñ ko koy fasal fekk na gàddaayagut, waaye biñ ko koy indi ci moom nag di ko jébbal fekk na yonante bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaay ba am fa benn at, fekk yonante bi sallallahu alayhi wa sallam am juróom fukki at ak ñeent, moom Aïchatu radiyallahu anha am juróom-ñeenti at yu mat sëkk jàpp fukk, juróom-ñeenti at yu mat sëkk ba mu dugg ca fukkeel ba. ci gàttal daal loolu mooy tënkuk ak dundam. loolu nag moom la leeral fii. daal ne fi ma tazawaja topp mu denc moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ibnata siddiqi doom ju jigéen ñi Abu Bakrin Siddiq te mooy Aïchatu radiyallahu anha. Aïchatu mooy aji dund, waaw, maanaam dañ ko tudde ngir bëgg mu dund, ngir mu bañ a nekk koo xam ne day gaaw a faatu daal, te suñ borom dëggal na loolu macha allah, gudd na fan, am na juróom benn fukki at ak juróom benn. juróom benn fukki at moom ku ko xas am rek gudd nga fan. wa umruha te fekk ab dundam 6 juróom benn at la ala taxqiqi ci dëggal ga. nee na li wér mooy booba Aïchatu mi ngi am juróom benn at. am na ci beneen riwaaya ñu wax ne fekk na mi ngi am juróom ñaari at, waaye mënees naa boole ñaari riwaaya yooyu comme ni ko alxaafid ibnu Hajar waxe, maanaam moo di ne juróom benn at yi dafa mat sëkk ba mu dugg ci juróom ñaareel ba. ci benn riwaaya bi mu wax li matagun, ci beneen riwaaya bi mu wax juróom ñaareel at yi ndax tàbbi na ci. juróom benn at yi dafa mat sëkk ba mu dugg ci juróom ñaareelu at ba. nee na bil baladil xaraam yi mi ngi amoon ci dëkk boobu ñu warmal te mooy Màkka, te loolu leeral naa la ko léegi, qablal hijrati njëkk gàddaay ga bi senate ni ci ñaari at. waaw, fekk yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi am juróom fukki at ak benn jàpp ñaar, moom Aïchatu am juróom benn at jàpp juróom ñaar.
inda ahli xibrati fa ñooñ xam nga ñi nga xam ne xam nañ siira lool noonu lañ ko waxee dégg nga summa bana topp mu wéet mooy mu def duxul bihaa ci moom bu ay dama ginnaaw bi nga xamee ne irtaxal laxas na li taybatin jëm madina nee na biñ koy jébal nag mi ngi fekk gannaaw ba mu demee ba àgg madina wa umruha te fekk dundu ko Aïcha wasal mat na 9 juróom-ñeent mooy ba mu gàddaay ba am fa am at fekk Aïchatu mi ngi am juróom-ñeenti at yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am juróom fukki at ak ñeent jàpp juróom fukk ak juróom waaw nañ xam ne nag Aïchatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jël gi mu ko jël ci ndigalul yàlla la ko defee waaw yàlla moo ko ci jox ndigal xadis bu wér boo xam ne Buxaari moo ko nettali ñëw na di wax ne Aïchatu radiyallahu anha nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma wax ne ma njëkk ma lay gént de wan nañ ma la ñaari yoon dégg nga daane damaa gis am malaaka mu gàddu ak jigéen ci benn mbalaanum sooy ma ne ko muril ma kii nga gàddu nii mu muri ko muy yow ma daan ne lii de bu fekkee ci yàlla la jóge suñ borom dana ko wéel waaw nga xam ne suñ borom xamaloon nag ko ne ko dana ko kii am na beneen boo xam ne dafa wax ne suñ borom wan na ma ko daan ne ma kii mooy sa soxna adduna ak àllaaxira sa soxna lay doon waaye nag xam nga suñ borom lu mu dogal itam dana ko wutal ay asbaab zaahira waaw dañuy wax ne gannaaw bi xadijatu génnee àddina yonente bi sallallahu alayhi wa sallam toog na lu mat ñaari at yoo xam ne waxul sax waxi soxna ba nga xam ne ku ñuy wax xawlatu bintu xakim nga xam ne doomi xakim ibnu xisaam la nga xam ne mooy soxna Usmaan ibnu Maz'un moo ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko xanaa doo wutaat soxna nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ah kay daa ne ko koo yor foofu koo bëgg ma jël ko xawlatu ne ko ah ab jànqang fi ab jeegang fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kan mooy jànq bi ak kan mooy jeeg bi mu ne ko jànq bi de mooy doomi ki nga gën a bëgg te mooy Abu Bakar Aïchatu jeeg bi nag moom mooy Sawdatu bintu Zam'a moom ab jeeg la waaye nag boo ko bëggee soxna dana mën a nekk yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko demal nga bàyyil ma fa sama kàddu ba xam demal nga xamal leen nga tudduma leen daal nga xamal leen ne nga wax leen ci nga wax ko seeni kilifa daal ne bëgg naa ñu fasal ma leen nee na ma ñëw ci Aboubacar wax ko Aboubacar daan ne ah nee ko moom Aïchatu doomi mbokkam la rek doomi rakkam la waaw ndax Aboubacar ndeysaan njëkk lislaam sax naka jekk dafa mas a nekk xaritu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñaar ñu mel ne ay mag ak rakk ndeysaan mu ne ko moom kat doomi mbokkam la mu ñëwaat wax ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yonante bi sallallahu ne ko wax ko ne ko waaw moom sama mbokk la ci lislaam waaye nag loolu yàqu dara teewul mën na maa jël doomam mu daal di ñëw Aboubacar daat ko koy may gannaaw bi Sawdatu bintu Zam'a mu daat fay demaat ba mu demee mu wax ko nee na mu ne ko demal ci sa baay demal ci sama baay muy Zam'a nga wax ko nee na ba mu demee ci baayam wax ko baayam daal di ko koy may daal di wax ne waaw baax na daal di d'accord waaw nga xam ne noonu la demee nga xam ne fas jël gi mu jël ñaar ñëpp ci noonu la kii nga xam ne da ngay xam ne kon Aïcha la njëkk a jëlaat gannaaw Khadija waaye nag dafa njëkk a def duxuul ci Zam'a maanaam Zam'a ci Sawdatu bintu Zam'a laa bëgg a wax moom lañ ko njëkk a jébbal loolu tax ñenn ñi di jàpp ne Sawdatu moom la njëkk a takkaat waaye déedéet Aïchatu la njëkk a takkaat waaye nag dafa njëkk a def duxuul ci Zam'a ci Sawdatu rek nee na wamaata faatu na moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam anha bàyyi ko ginnaaw moom Aïcha waxiya te fekk moom Aïcha bintu Hayy mooy doomi fukki at ak juróom-ñett nee na bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam diggéene àddina booba sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha ci fukki at ak juróom-ñett rek lay toll waaye nag macha allah rafetal na ak muñam
li des ci ak dundam lépp xelam mëstata xalaatati mbiri góor waaw sa laayan dala xewal alaykum rabbi kulli shay yi borom mépp mbir te mooy yàlla waaw xam nga dafa xaraam wala an tankixu azwajahu min baadihi abada inna dalikum kaana inda allahi azima waaw macha allah li des ci ak dundam lépp noonu la continuer aywa aïchatu radiallahu anha am na ay jagle ci yonante bi salallahu alayhi wa sallam nañ tudd yenn yi naadim bi dana ci ñëw insha allah bu njëkk bi moo di ne moom kese la yonante bi salallahu alayhi wa sallam mas a jël ci ab jànq fukki soxna ak benn yi ñu waxoon démb yépp moom kese moo ci doon ab jànq ñi des ñëpp ñu mas a jaar fenn lañ waaw loolu ci ay jagleem la bokk loo tax mu ne walam yakun nekkutoon tazawaja di denc al muxtaaru sallallahu alayhi wa sallama bikran benn jànq siwaaha budul moom falaha loo tax ñel na ko alfaxaaru ndam la loo tax moom am na ndam ci loolu waaye loolu itam dañ ciy dégg dëddu àddina ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ku nekk xam na ne ñi topp seen bakkan ñaare ci jànq la ñuy gën a sawar waaye moom mboolem fukki soxna yépp kenn doonu ci ab jànq kenn rek moo ci doon jànq mooy wane ne kon takk gi mu daan takk soxna dara lu ci mas a nekk ngir bakkan amu ci ñaareel ba itam jànq bii mu takk itam ku nekk xam nga ne biñ koy jox juróom benn at la am biñ koy jébbal mu am juróom-ñeenti at kooku yi ñuy taamoo jànq sax da ngay xam ne nekkagul ci moom waaw kon ku nekk xam na ne kiimtaan la ku nekk xam na ne takk gi mu daan takk soxna benn xeetu bànneexu amu ci waaw ndax ay jeeg rek la takk ba muy takk jànq itam nekkul jànq boo xam ne xëy na xaw naa am ay atam bari na ba mën a ñor ba topp bànneex gi nit di taamu ci ab jànq bu mën koo am ci moom waaw dégg nga ndax wax dëgg yàlla ku nekk xam ne jànq moom dëgg-dëgg balaa nga mën a jël gàtt gàtt dana am fukki at ak juróom nga xam ne mën ngaa wax ne juróom benn at yépp daanaka ci ak gone la nekk waaw dañ ciy dégg dëddu àddina ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kon benn ngi noonu ci ay jagle muy moom kese la ma takk ci ab jànq ñaareel ba mooy moom la gënoon a fonk ci ay soxnaam ba daana ko wax sax léeg-léeg loolu itam dañ ciy jàngate ne nit ki mu gën a bëgg ci kenn ci ay soxnaam dara nekku ci te bu ko neexee sax mu wax mu leeral ko daane sama soxna yi diw laa ci gën a bëgg bu fekkee ragalu ca coow jamono bi nag ku ko def moom tas kër yaakaar naa mën na cee xewe waaw kon bu fekkee leer na ko ne daal bu ko waxee itam mën naa bañ a jur dara wax nga du wàññi dara ndax mas nañ ko laaj mu daal ne waaw koo gën a bëgg mu ne bu dee ci jigéen ñi Aïcha bu fekkente ne ci góor ñi baayam Abu Bakr radiallahu anhu waaw Aïcha radiallahu anha loolu tax daana wax ne moom Aïcha taamu na jigéen ju sëy ju ñuy mayee daal ju ñuy may jëkkër nañ ko may ci weeru kori waaw di wax ne koo xam ne dañ ko fasal borom këram ci weeru kori de ñaare lu ci ëpp day nekk ab xejji ci borom këram daal di wax ne loo tax moom moo gënoon a xejji ci mboolem soxna yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yi waaye nekkul ne moom kese nag la yonante bi sallallahu waaye nag dëgg la boo seetloo ñi siiw ne ci weeru kori leen fas ñoo ci gën a siiw ku mel ne moom mii ak Ummu Salamata waaw Ummu Salamata gis nga ko bokk na ñi ci gën a siiw moom tamit ci weer dana ñëw ci weeru Shawwal la moom sallallahu alayhi wa sallam weeru kori la gënoon a taamu ci wàllu fasu soxna waaw waaye gën a bëgg laa wax ne dagan na waaye man waxuma jeng mooy wàññi àqi kenn di ko defal keneen wa hakada kon loolu lépp ci ay jagleem la bokk moom sax daana ko faral di ndamoo ne moom kese la sallallahu alayhi wa sallam masa yor ci ab jànq waaw loo tax dafa nekkoon ku yeewu nag mas na mel ne ku koy cax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko maanaam yow boo demoon ci ab àll fekk fa ay garab mu am fa garab yoo xamee ne am na ay giléem yu ca tàmbalee lekk ba noppi waaye nag nga gis fa garab goo xam ne genn giléem laalagu ko ci ban ci garab yooya ngay lekk loo sa giléem ndax ci garab yañ mës a lekk wala ci garab gañ mës a lekk yonent bi ne ko ci garab gañ mës a lekk waaw loolu
day wane ndam ak jagle googu mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te moo yaay nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam loo ci ëppalee nit rek bee boo nga ndamoo ko ndax tawfiix rek lay doon loo ëppalee nit ci moom rek raw nga ko ca te doodu la ci dab ba faaw. aywa ñaara ngi noonu ñetteel ba ci ay jagleem xaw naa ko junj léegi mooy takk gi mu ko takk ci ndigalul yàlla la te nee na yàlla wan nag ko ñaari yoon njëkk mu koy takk njëkk ñu koy fasal xamal ko ne ko mooy sa soxna dana doon sa soxna àdduna ak àllaaxira. aywa bokk na ci ay jagleem moo ëpp xam-xam ci mboolem soxna yi waaw mboolem soxnaam yi ba ci Xadija sax waxoon naa démb ne li gën a yor mooy Xadija moo ci gën waaye nag teewul wàllu xam-xam moom Aïchatu moo ci raw wax dëgg yàlla. waaw ba nga xam ne fi mu toll nii waxuma jigéen ñi sax wala soxna yi waaye mboolem saxaaba yi ci ñi ëpp ay nettali ci la bokk. Abu Hurayrata moo ci jiitu moom moo ci topp nga xam ne mooy deuxième ay Abdullah ibnu Abbas ak ibnu Umar ak ñun ñëpp moo leen ëppale ay xadis moom mii moo tege ci Abu Hurayrata nag moo ci ëppale moom am na juróomi junneeg nangam la nettali ci ay xadis bu dee moom mi nag ñaari junneeg lu teg moo tege ci moom moo tege ci Abu Hurayrata radiyallahu anhuma an jami saxaaba kon loo tax loolu la junj ne daan ne wa kam lu bare bare xawat làq nag moom Aïcha fii muddatin ci ab diir yasiira bu néew te gis nga ko juróom-ñeenti at la nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam-xam bu bari boobu mu jël ko ci moom min al ulumi ci xam-xam ya al jammati ya di way bari al ghazira ya di way bari ba tey bokk na ci ay jagleem yemutoon ci xam-xamu sharia ni waaye xam ba ci fi mu ne faj da koo mën xam-xamu médecine ku dara daal mu xam xeeti garab ak yu ñu mën a composé ngir mu wér ku yew xamoon taarix lool xamoon wayi arab yi lool li mu waxuloon ci ay way macha allah bari woon lool kon bu dee xam-xam mu wax dëgg yàlla moo ci raw. bokk na ci ay jagleem yeneen soxna yi sax dañoo mujj nangul ko loolu waaw nangul ko gën gim leen gën a xeeji ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ba moo tax li koy firndeel mooy ku ñuy wax Sawdatu bintu Zama dana ñëw ci kanam xawoon naa koo tudd léegi moom dafa dem ba tàmbalee màggat xam naa xaw a for ci wewu bëy ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi koy bëgg a bàyyi ndax màggat la mu daal di bàyyi ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam di julli ji mu kar ko ci yoon wi ne ko damaa yëg ne daa mel ne danga may bëgg a bàyyi waaye man de fi mu toll nii amatuma soxla ci góor ndax mag laa waaye nag dama bëgg ëllëg bu may dekki rek ma dekki waale ne soxna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam laa moo tax dama bëgg nga téyel ma fi buum gi rek wàllu fanaan meeg yooyu nag moom may naa ko Aïcha yonent bi sallallahu alayhi wasallam daat ko koy nangul nee nañ loolu la suñ borom di junj ci sourate Nisaa ne wa in imraatun xaafat min baaliha nushuzan aw i'raadan fala junaha alayhima an yasalaha baynahuma sulhan wa sulhu xayr ba tey bokk na lii wane ne yeneen soxna yi nangul nañ ko du Sawdatu kese yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu tawatee ci tawat yi nga xam ne ci la génnee àddina ndeysaan ngir maandu gi ak sàmmonte gi daan def bis bu set ci jamono tawat gi sax soxna su mu ayee rek foofa lay nekk foofa lañ koy toppatoo ca feebar bi nga xam dañ koy gàddu ci diggante ñaari góor day génn daal di ñaari góor daal di lëng ñaari góor ndeysaan ñu yóbbu ko ca néeg soxna soosa mu nekk fa bu bisu kooko jàllee mu demaat ca bisu ko ca des mujj ñoom soxna yi ci seen bopp ndeysaan ñoo ko yërëm am ñeewante ci moom daanaka waa léegi ñun ñëpp suñ àq bàyyee nañ ko Aïchatu ñun ñëpp nañ la bàyyee nga nekk ca Aïcha ba suñ borom saafara la waaye Aïchatu nee na teewul biñ waxee loolu itam teewul maa ngi kalkin bisu seen ma xool ba xam bis bii ku waroon a aaye waaye yàlla dogal na bis bi muy génn àddina de ci bis bi ma waroon a aaye man donte ñoom defuñu woon loolu buñ ko bàyyi woon muy wëreelu ba tey bis boobu nga xam ne ci la génn àddina bis bi ma waroon a aaye lay tombeel yooyu yëpp ci ay jagleem la bokk na ci ay jagleem yeneen yoo xam ne tudd ko bu dee boobu moom muy comme soxna yi xam giñ ko xamoon ba Sawdatu waxoon ko loolu moom la junñi na ko ci kanam ne dinaa ci ñëw aywa beneen bi ci des muy moom moo ko mujjee ci ay soxnaam ci kawam la génn àddina Aïchatu radiyallahu anha waaw nga xam dafa tëdd ci ko daana wax ne ci diggante
sama naq bi de ak sama sikkim bi ci la génn àddina ndax dafa tegoon boppam ci kawam noonu foofu la génn àddina loolu day tegtale ak gëmam yàlla gu dëgër mooy tax mu mën a am dëgër googu macha allah ba tey fi mu ne ci néegam lañ ko denc fa nekk barab yonent bi sallallahu alayhi wasallam nii jamono bii moo nekkoon néegu Aïchatu radiyallahu anha kon yooyu yëpp ay jagleem la am na yeneen jagle bokk na ci ubbiku gi mu ko daan wan daaw ko wan kenn ci ay soxnaam ba nga xam ne moom mii da daan kaf ak moom lu bari Aïchatu ci anam goo xam ne daanaka mën naa ne moom rek moo ko amoon bokk na ci léeg-léeg daanaka wax ne ko nañ rawante ñu xool ñu ñaar koy raw loolu lépp sallallahu alayhi wasallam da ciy jàngale rek góor ni mu waree nekk ci kanam ay soxnaam nga xam ne bu génnee dañ koy namm dañ yàkkamti mu ñëwaat waaye góor goo xam ne day gëddaate di dal ci kaw soxnaam nga xam bu génnee day mel na ci la ñu nekk à l'aise loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngaluñu loolu léegi mu ne ko kon nañ rawante Aïchatu nee na booba nag fekk xale laa damaa xawoon a sew awma yaram bi ñu rawantee ma raw ko mu daal di nangu nee na ci beneen yoon xam nga yonent bi sax mu daan génn di xare ji day tegoo bant ci soxna su mu génn rek moom lay àndal ci xare boobu nee na ci beneen yoon nag xare boo xam ne bañ tegoo bant ci man la daloon léegi ci benn bis nag mu wax saxaaba yi ne leen dem leen làqatu leen fee ba saxaaba yi dem mu daal may woo daal ne ma nañ rawante nee na fàtte naa la xewoon muy bañ rawante woon te ma rawoon ko fekk nag booba man Aïchatu maa ngi tàmbalee xaw a am yaram ñu daal di rawante mu daal may raw nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam raw ko nee na bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam rawee daal ne ko haadihi bi tilka maanaam fayu naa daal raw ga ma rawoon ndeysaan dégg nga nekkoon ku yow ndeysaan ku muusoon waaw xam naa buñ demee ci téere boobu di xasawaat dama koy faral di tudd léeg-léeg danañ gën a dikk ci bañ ko tuumaalee yu ñaaw yooyu ba suñ borom setal ko ak ñawam ak dëggoom ak gëmum yàlla nam ca feeñee yépp danañ ci dikk insha allahu taala ci xasawaat ci xadiisul ifki insha allah waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam lim koy fonk ngir jëm yàlla rek a tax ak xam ngeen xam ne li gën a am solo muy xeeti xam-xam yu xóot yi moom moo ko mën a jël ci moom ba jotali ko jullit ñi te yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu rek a yitteem waaw fonk gi mu fonk na Aïcha dara lu dul loolu ak jubloo fay Aboubacar radiyallahu anhu njëkk gi mu ko defal ak ni ko Aboubacar daan jàppale ak ni mu ko daan fonke mu jublu koo fay loolu loo tax mu jël doomam ba noppi fonke ko nii loolu rek la woon waaw loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax waaw gis nga lim koy fonk da ngeen jàng ci kanam ay xissa yoo xam ne da cay feeñ ne lim koy fonk benn xeetu dox digganteem ak yàlla musta am ndeysaan waaw dana ñettali ne xadis bu wér bu nekk ci Buxaari yi mu wax ne guddi goo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ay woon ci man ndax ci ak woyafam te loolu moo gën nag maanaam moom moo daan fekki soxna yi waaye nekkul ne day wax ne soxna su aye na ñëw néegam waaye moom soxna su aye moom mooy dem ca néeg soxna suuf sa loolu fi mu ne moo gën yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la daan def Aïcha nee na ci guddi goo nga xam ne ci man la aye woon ma tëdd di nelaw ba ci yàgg ma def nii làmb ci lal bi dajuma ko nee na seytaane di ma xalaat loo naan ma boo yeexee dafa dem ci yeneen soxna ya ak yooyu may làmb di làmb gisuma ko waaye ci suuf ma gis lu tooy xipp ndekete yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom li ma nekk di nelaw lépp mi ngi julli di déeyal ak yàlla di xalaat yàlla bay jooy loolu tooy xipp ba bay nuroog ndox ndekete jooy yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga loolu kiimtaan la waaw mooy wane ne nekk gi naa nekk ci seeni néeg defal leen fa leer dafa jaamu yàlla te fu mu jaamu yàlla nag sëñ bi leer guy daj kapp moo fay daal di nekk waaw
danañ nettali ne léeg-léeg Aïchatu daana wax ak moom wala muy kaf ak moom waaye dafay fekk ci xaal yonent bi sax naan ko Aïchatu ba ma damay am waxtu yoo xam ne du ma fi xajoo lu dul sama borom subhanahu wa taala waaw loolu lu mat a bàyyi xel la loolu itam kaalika jigéen gi dana ci jàng xam fi mu war a jegee borom këram ak fu mu ko war a soree loolu lépp ci ak yeewute ak ñaw rek lay doon xam ne jamono bii kat xëy na soxla na julli soxla na wéet soxla na xalaat ci yàlla mu bañ ko koo yàqal ndax li am solo mooy soxna dafa war a nekk kuy dimbale nit ki ci jaamu yàlla kuy dimbale nit ki ci topp yàlla ni ko Sëñ Tuubaa waxee rek wa zawjatan saalihatan tu'inu ala tuqaa wal birri yaa mu'inu ku bari ay jagle la buñ ko toppoon macha allah darsi bi mën naa mujj gudd lool waaw waaye am na benn nukta bu ma bëgg a leeral muy comme ni ma ko waxee woon li gën a wér mooy Xadijatu moo ko gën boo demee ci téere bu mel ne Ibris nag te sëñ boobu di ci nettali waxi Cheikh Abdoul Aziz Dabakh moomu nekkoon Maroc mi nga xam ne moom la Sëñ Alaaji Maalik tuddee Sëñ Abdoul Aziz Dabakh moomu di kilifa gu mag moo jiitu Cheikh Ahmed Tidiane tuuti moo ko jiitoo tuuti rek xam naa génn àddina ñu teg ci lu jege ñaar fukki at Cheikh Ahmed Tidiane daal di soog a gën a jamono moom moomu dañ ko koo laaj ne ko Aïcha ak Xadija ku ci gën mu daal di ne Aïchatu moo gën ñu ne ko foo ko teg mu daal di wax ne ndax dama leen a gis ca diiwaan ba ñoom ñaar ñëpp waaye leeru ko Aïcha moo gënoon a yaatu leeru Xadija waaye man nag may leeral ne comme gën a yaatu leer googu mën naa bañ a tegtale ak ngën déedéet mën naa bañ a tegtale ak gën waaw gën a yaatu leer googu rek mën naa nekk ngir dëgg la Aïcha radiyallahu anha moo ko ëpp xam-xam te xam-xam leer la kadalika jaamu yàlla yi maye leer ay julleeg tudd yàlla ak koor ak xeeti jaamu yàlla yooyu Aïchatu moo ko ëpp lu mu ko def ndax Xadija ay juróom-ñeenti at rek la ko def dafa daal di génn àddina juróom-ñeenti at rek la ko jot a def da jot a nekk ci xeeti jaamu yàlla yooyu waaye Aïchatu nag mën ngaa wax ne giirug dundam gépp naka jekk jullit la masa doon moom ci biir lislaam gi la judd looloo tax xëy na leeru xol ak yooyu noonu nga xamee ne ci jaamu loolu nag bokkut ak gën gi ñuy wax ni mooy gënu ëpp ay jaamu ay tuyaaba gën fii maanaam ëpp tuyaaba ëpp la ay jëf yu baax yu mën a am tuyaaba te loolu laa shakk ci ne Xadija moo ko def waaw waxoon naa ko yonent bi saa xam doon na tudd Xadija Aïchatu naan ko jëlul ngay nekk di ko xalaat ndax yàlla wootee na la ak ku ko gën mu ne ko yàlla wooteewuma ak ku ko gën loolu dafa leer nañ ñi moom wax dëgg yàlla xadis boobu dafa leer nañ may leeral rek ne loolu Cheikh Abdoul Aziz Dabakh moom wax loolu mën naa nekk Aïchatu ëpp koog leer waaye ba tey tekkiwul ne moo ko gën nee na wa dufinat suuleef na ko bil baqii ci baqi boobu nga xam ne mooy armeeli Madina fii xanni ci atum juróom fukk ak juróom-ñett laylan ci ak guddi waaw ci ak guddi ci lañ ko denc Abu Hurayrata radiyallahu anhu moo ko jullee wa sawdatu bintu Zam'a samad yëkkatiku na fi sinni ci at mooy dafa tàmbalee jëm mag waxoon naa ko ne bi màggate mooy xisa boobu moo waxoon rek moom lay soog a andi nii fi sinni ci at ma fa wahabat mu daal di may laylataha ak guddem laha ñal Aïcha di koy tuxshara ngir ñu dekkal ko rek fi azwaajihi ci biir mbooloom soxna yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bintu lu ay moom mi nga xam ne ci sëtub lu ay la bokk waaw moom samatu ci sëti lu ay la bokk lu ay ibnu Ghalib danañ ci dikk incha allah moom ak askanam ak nu mu bokk ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci daas bii di ñëw moom mooy soxna si ñu war a tuddaat incha allahu taala